تنزيله رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يجني جتاي تي جيغلو نبي نبي دا فاخو قرفان ويا شان الحاج مالك قدر وحنا الامتثال لا يضر كي لاكو ولف موي ديغال دو لور كين سو ماني ديفال سو مانول ديفال لولو ريك موتاخ ñu nar fi yëkkati kàddu wante ku ne xam na ni iza xadara al maau batala tayammum du masalati tahiya waaye lii ñu carlo Cheikh Oumar di def loo moonu ko dàq fuuf ak yéen ñi toog di ay sëtu Cheikh Oumar yi kenn. Cheikh Oumar c' est un homme universel wante yéen ñii nga xam ni yéen ay dereetam bu ngeen teewee ñun amatuñu kàddu bu dul ci seen digal tabaarakallah. Kon ñu ngi leen di wàcce seen wàccuwaay di leen nuyu di leen ziyaara ndax anzilu nnaasa manaasilahum. Nit ñu tedd laa fi fekk jarlu Cheikh Oumar bi di sunu wëlle di sunu xare di suñu sëriñ tabaarakallahu oustaz Massilakan mii fi jóge léegi bëggoon naa sax mu fekke li may wax moo tax ma ni xale bi da ko enregistré parce que dafa présenté boppam ni sëtu ak imam Boubacar Kanda kooku am na fu mu jaar ak seen maam Cheikh Alhaj Omar Fouti danaa ci ñëw léegi wante ma yeggale sama nuyoo ci cerno Cheikh Oumar ndax ni ko Massile Kane waxee noonu la yàlla bindee ko mu nekk d' abord ku yaw parce que bala ngay yar kenn dangay yaw loolu man damay wax je ne suis du genre à flatter man du ma jay nit yàlla bindeewu ma noonu li ma yàlla bindee mooy li ma xam rek laa wax li ma xam it bu jeexee am naa bullay noonu noonu la ma yàlla bindee waaye mu nekk d' abord ku yaw nekk aussi ku baax parce que mbaax dañu yaakaar ni mooy nga am man amuma nga yëkkati li nga am jox ma loolu la ñëpp jàppe baax wante loolu du mbaax. Mbaax mooy nga am ma am nga bamaat li ma am ma génn li nga am ma bokk koog yow te noonu la koy defee ci xam-xam noonu la koy defee aussi ci am-am noonu la koy defee aussi ci temps te ku ne xam na ni temps dafa cher. Kon Cheikh Oumar yàlla xam na ni tey ci yoon la mu war a doxee waaye moom bésam kenn du ko cof gis nga coful dara yi kenn kon Cheikh tabaarakallah bataay bii daal yal na ko yàlla nangu te nangu na ko sax yàlla nañ ko bokkaat toog ci digg rëñ ci kanamu Cheikh Alhaj Omar Fouti ak silsile bi yëpp ak sa mbokk Seydou Tall mi ngi lay présenté léegi ñu ngi lay nuyu di la ziar Seydou Tall mi ngi lay nuyu di la ziar di ziar képp kuy sëb Cheikh Oumar ci deret wala ngay sëb Cheikh Oumar aussi ci maana parce que da ngay nekk sëtam nasaba wala nga nekk sëtam maana noonu la ko yàlla bindee sa doon universel tabaarakallah di nuyu aussi soxna yi ñu fekk aussi ci biir kër gi ndax la waaja waxoon nuyu naa góor ñi benn yoon nuyu jigéen ñi fukki yoon parce que ah loolu laa wax tey parce que moom mii sama xamante ak moom yàlla mi ngi ko jaarale ci soxnaam moom Anna Mbay ak daanaka sat bu mii parce que ci seen ñoom samay goro lañ parce que bët boobu laa leen di xoole ñoom may soxna
ta baax lool mom nak sa bu baax la waye leg leg dañu dajé gamu sokol gamu ngomé sokol fess dem sa bu tok ba yag mu jog ni Sénégal sokol na ci dakk mané ko parce que fi nga am soxla dana dagé hein sokol amé soxla la wadi waxol barakallah dessa mune Sénégal soko na ci dakk ma ne parce que fi ma fi nga am soxna motax nga bëgg ñu ko imposer da barakallah su ko defé terno sama intervention du bout waye ko saas ma ci la kam ni fi joggé dafa présenter bokkom ni mom sept imam Boubacar Kane imam Boubacar Kane bu dimat mom génération imam Boubacar Kane wa mo lay wax imam Boubacar Kane ni imam Boubacar Kane donc génération génération ñu jitt cheikh Oumar ñoo ko fété ma tabarakallah bu dul na fan nak lool mom dama présenter bopom ni septembre mari ko kon diablu la ñu intervenir ci ba sept cheikh Oumar xam aussi ni liggéey bi ngay def ci seen tool moom nekkul asaar parce que Thierno Seydou Tall dafa dey Cheikh Oumar ni kon na dem rencontrer imam Boubacar Kane imam Boubacar Kane mu départ dem seeti ko mi ngi expliqué moom benn bésu àndarba waxtu fajar Cheikh Oumar ñëw jiiti jubal ci njàkka bi ñu jullee ba sërmal mu ñëw jox ko loxo daf ko nuyu rek li ko xanaa yow doom mu Thierno Seydou Tall Cheikh Oumar daf ko jox lu ko rek mu ne ko xanaa yow doom mu Thierno Seydou Tall mu ne ko waaw mu ne ko yow de mu ne ko waaw mu ne ay génération yu la jiitu xamoon nañu ni ndono li am nga ci wàll waaye comme yàlla def na yegsi man dama nekk mag li ci sa kanam nga tëgmal ko te war ko réussir war ko ànd ak képp ku bëgg lu baax te man kenn jiituma ci waaye damay mag ba mënuma ànd ak yow ci li nga xam ni mu ne ko ha mu ne ko conseil laa lay jox te ñetti baat laa lay dégg moom Iliman bu ko garakat Cheikh Oumar dégg ko noppam mu ne ko na nga fexe ba li nga moom li nga moom bul nangu mukk ku la ci jaar sàkk nangu ko téye ba mu dëgg xaw ma ndax dégg ngeen li mu ko wax li nga xam ni yow yaa ko moom na ngeen ko téye ba mu dëgg bul nangu mukk ku la ci jaar sàkk Cheikh Oumar ni mu ni bi ci tegu mooy li keneen moom mu ne ko ha mu ne ko na nga ko bàyyi ak moom maanaam yow tamit amuloo droit di ko ci jaar sàkk li keneen moom respecté ko ci yow li nga moom na nga ko obligé mu respecté la ci li nga bokk ak pénc mi nag te mooy société bi mu ne ko ah mu ne ko na nga fexe ba maanu ci ñetti baat yooyu la dénk Cheikh Oumar te ci la organiser dundam muddata hayatihi loolu la teg ci kanamam te loolu la réussir aussi les missions confiées loolu aussi la réussir lépp lu mu bëggoon a tabax sur un rayon de 300 000 km du Sénégal de son pourtant à loi bi nga xam ne fa la gane atina ba boucle du Niger loolu mësul jóg ci noppam mooy baat yooyu ko góor gi dénkool ci la organiser dundam ci la def lépp lu mu bëgg a def ci la ko tabax ba loolu moo ko may ñu wëlbatiku tubaab yi nga xamante ni ñoo ko tuddee le prophète noir annabiyul aswad tubaab yi ñoo ko tuddee Cheikh Oumar loolu liñ ci dégg mooy yàggul
ben américain bu wax tal dafa ñew set ci ma ñu tok 2 heures de temps di waxtaan ci Cheikh Omar mo ni ma xana xam lu ci ëpp lu mu bind ci Cheikh Omar c'est un américain mo ni xana xam lu ni ki ëpp lu mu bind ci Cheikh Omar c'est un américain mané ko ha man yaakaaroon na ni c'est un français parce que Eugène Mage Eugène Mage bu ngeen duggé ci Google wala internet fu ngeen dugg bu ngeen tapé trop dinañ leen ko gënal koku ci armée coloniale la bokkol c'est un français mais dafa daan top Cheikh Omar Fouti Ba bind na ci mom bind na ci njabota lu bari sax bind na ci Cheikh Omar bind na ci njabota té pourtant budul fan mom fanweri ak kep la dund ak ñaar ñu ni fanwer ak ñatt mom il a disparu en mer quel Cheikh Omar Fouti Ba l'a fait mom kenn gisul ba mer té tubab la bu xom tay té limu bind ci Cheikh Omar que bari na nit ko ñul ko bindul puisque daf ko dan top bind ci mom bind ci njabota tabarakallah kon suné le prophète noir